gaay nuyo affaire yo yo gan gi tok deg sa chat bi ne yaay do len sombil gan gi rek maire bi négliger wax di tok ay 30000 gan gi xif diko bëgg ray bu bëgg fatali maire bi nan deg na xale bi nan sombil len gan gi kala do daxani day sat di naka di sat di